jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum sama gars ñi tey la mardi 6 mai 2025 teel soit ak les actualités defale lu ñuy wax round up de l' actualité fas yéene ko tàmbalik actualité politico judiciaire ndaxte procureur de la république autosaisiru na ci kàddu yi nga xam ne militant Pastef bu ñuy wax Azoura Fall amal na ko jëmale ko ci njiitu réew ba woon di président Macky Sall ay ministre am xam ngeen ne kii nga xam ne mooy son excellence le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa xam ne dootuñu nangooti ci réewum Sénégal ay nit di utiliser ay médium yu ki mel ni réseaux sociaux yi di saaga ay gor ci boor bu mu munti ameeti maanaam yoon dina def liggéeyam loolu la procureur de la République amal bu mu autosaisiroo pour maanaam ñu woo kii nga xam ne moom mooy Azoura Fall nekk militant Pastef nekk jegeñaale kii nga xam ne moom mooy njiitu jori du Ousmane Sonko. ci loolu laa bëggoon ñëw sax daanaka lépp li nga xam ne kàddu la yi nga xam ne jot nañ ko fa yëkkati dañ koy bamtuwaat ndaxte amul lenn li nga xam ne àdduñ ci woon jëm ci lii nga xam ne moom mooy lii nekk ay looraange ay homme politique parce que wax naa fi yàggul dara ne homme politique sénégalais yi duñ dee faral di jàng ci lépp li nga xam ne ay njuumte la wala ay erreur la yi nga xam ne ñu wutu amal nañ ko ndaxte bu ñuy wax président Macky Sall bokk na ci ku ko yàqal bu baax a baax kii gàxal image am Farba Ngom bu ñuy wax kii nga xam ne moom mooy maître Abdoulaye Wade bokk na ci gàxal image am Farba Senghor ndaxte fii ci réewum Sénégal la ñuy wax ne buur aayul waaye dak yaa aay du samay kàddu olof njaay la te am dafa am ñi nga xam ne lii nga xam ne mooy lu ñuy wax ne baadoo la xamul njoowaan dafa am ay nit yi nga xam ne le fait que ñu nekk waayu buur wala xaritu buur ñoom jàpp nañ ne am nañ sañ-sañ yëpp am nañ liberté yëpp ba lu leen neex ñu def ndaxte jàpp nañ ne comme xaritu buur lañ rek wala waayu buur lañ lii mooy lii màndargal nit ku ñuul ba tax na ñoom dañuy nekkee nit yi nga xam ne dañuy yàqal buur dañuy dugal buur ci guuta te am nay présidents yu bëri yi nga xam ne relation yu mel noonu ñoo nekk li nga xam ne say ay askan yu bëri si lañ leen meree te kii nga xam ne aussi moom mooy Azoura Fall mu ngi jël yoon bi ni mel maanaam depuis bi nga xamee ne xam nga nekk na lu ñuy wax porteur de drapeau wala dugg na kaso parce que Sénégal daal dafa mel ni képp ki nga xam ne dugg nga kaso rek am nga privilège yëpp am nga sañ-sañ yëpp bu ñuy wax lutte politique ñëpp a xeex maanaam c'est pas parce que kii dugg kaso rek ba tax na gis naa ne daal même journaliste yeeg activiste yeeg chroniqueurs yi ñëpp bëgg a dugg kaso parce que dañoo bëgg a doon ay martyr te man gisuma lan mooy sagu def kaso surtout bu fekkee ne sax nekkul ay cause yu noble mais ay cause yi nga xam ne da nga ko bëgg a def rek parce que jàpp nga ni ci réewum Sénégal nee nañ bunt boobu moo gën a gaaw pour maanaam jot ci nguur wala jot ci pouvoir ba tax na gis nañ ñu ngi tabba ñu bëri ci gouvernement yi wala ci yenn mbir yi dañoo def kaso ban motif lañ defee kaso politique lañ defee kaso ba ñu bëri nag di sàkku di provoquer def ay mbir yi nga xam ne dañ caa bëgg a doon martyr yooyu yëpp lañ war a dind ci réewum Sénégal yenn mythes yi nga xam ne c'est des faux mythes ma jógee foofu noonu nag ñëw ci actualité africaine ñii nga xam ne ñooy waa parti politique malien yi comment def bii may ñaareel yoon ñuy manifester gas ka xam nañ la leen di xaar gis ngeen ne Niger gàntal nañ lépp luy parti politique lépp luy société civile amal lu ñuy wax une transition ilimix mooy transition bi nga xam ne kenn du ko appal Burkina Faso itam def li ni mel amal maanaam ay transition bi nga xam ne ràccal nañ Ibrahima Traoré mandat bu 5 ans bi nga xam ne mën na ko renouveler saa su nekk comme maliens yi xam ne ñoo ci topp ñoom balaa ñu leen di faagagal jóg nañ commencé manifester tey nag amal nañ manifester bu mag ci benn place bi nga xam ne bokk na ci place yi gën a siiw ci réewum Mali ba pare ñu boole ci chef coutumier yi boole ci religieux yi kon na mu yombee ci Niger yombee ko ci Burkina Faso naru ko yombee pour kii nga xam ne moom mooy Abdourahmane Tiani ndaxte ñoom confédération lañ amal te lépp li nga xam ne kenn def na ko ci njiit yi ñëpp koy amal ci beneen wàll bi fédération de Russie xam ngeen ne mu ngi waajal ndamu Union soviétique ci Allemagne nazi waaye réewum Ukraine tey dafa perturbé lépp li nga xam ne trafic aérien la ndaxte ay drone kamikaze lañ fa yónnee ba ñu gàntal ay vol yu bëri tëj ay espace aérien yu bëree bëri ci beneen wàll bi xam ngeen ne Israël yi tamit mu ngi waajal ab song bu métti ci fii nga xam ne mooy bande Gaza ak ñaawtee fii nga xam ne def na ko yëpp mu ngi waajalaat benn deuxième vague bi nga xam ne ndax dina mate wala du mate